salaamaaleykum mbokk yi juróom-ñaari waxtu moo jot ci seen télévision nationale tolloog waxtu yi nga xam ne ci la ñuy baaxoo di teew fii ngir dégtal leen xabaar li ci gën a fës ci njëlbeenu xabaar yi nag jàpp nañ ci li nga xam ne nii moo di ni ma ko gi doon premier ministre demoon ca Fiara mu nekk barab boo xam ne dañu fay wane ay jur yi ñuy yar ak ay ñam yoo xam ne nii itam li fii lañ ko béyee ci suñu réew ngir suuxat li nga xam ne moo doon suñu tool ak suñuy gàncax moom nag le premier ministre Ousmane Sonko demoon seeti ak nañu koy soppee ak la ñu see def ci ay xéewloo ki ñam loolu doon na loo xamante ne nii am na kàddu yu ci tukkee mu ne lii de buñ ci sukkandikoo mën nañoo rafet ci njort ne ëllëg mën nañoo yegg ci di bay di dundee ba lépp loo xam ne itam moom la ñu soxla ci suñu réew ñu mën koo am di ko jëriñoo loolee nag ñam fa fekk ñu wane seeni njaay mooy itam wàllu liggéey bu am na mbégte muñ ca am ci wàllu xabaar itam am na loo xam ne nii ñi ngi koy waajal mu di ay waxtaan yoo xam ne nii njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye moo ko war a jiite incha allah ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi loolee nag dañ cee jublu seet coppite ñu war a fas yéene indi ci wàllu yoon ak yeesal giñ ci gën a yeesal ngir gën koo méngale ak ñi nga xam ne moo doon doxalinu jamono ngir àq ak yelleefu doomu aadama ñu gën leen a fonk loolu nag moo waral ñu ci doon la ay laaj ay boromi xam-xam ñu ci indi seen i gis-gis laatu ñuy ak jóomal ci waxtaan woowu incha allah dinañ ci indi ay leeral leneen loo xam ne itam dinañ ci indi ay leeral dinañu dem fi nga xam ne moo doon Joal Fadiouth ni ñu ko gisee nii nag lii doon na ay yamba ak la nga xam ne itam mooy jóge ci ñoom mu doon lem gi ak njëriñ la mu am ak nañu koy jëriñoo ak nañu koy liggéeyee ak nañuy mën a fexe itam ba loolee jóge ca tool ya jóge ca ñi nga xam ne itam moo doon yemb yooyu waaye mu doon loo xam ne itam dañu koy jëfandikoo mën ci am ay koppar Marème Biram Biga nag demoon na seeti leen waxtaane ñoom diisoo ak ñoom xool itam liggéey bu mucc ay boobee nga xam ne nii dafa am lu fay tonowu ci wàllu koppar ci ay xaalis loolu loo doon loo xam ne nii incha allah dinañ ci indi ay leeral li ñuy tàmbalee moo di bataaxal bi nga xam ne nii mi ngi tukkee ci njiiti réew mi di président Bassirou Diomaye Faye mu nekk bataaxal boo xam ne da ko bind jagleel ko itam askanu Afrique réewu dendu Afrique yëpp loole nag mu nekk loo xam ne dafa dëppoog bis bi ñuy jël jagleel ko li nga xam ne moo doon doomu Afrique loolee nag mu nekk bisu Afrique doon bis boo xam ne itam suñu dend bi moo ko moom ak réew yi nga xam ne itam ñoom lañ ko seqal moo waral mu ne nag bis bi nga xam ne moom lañ jagleel ñii doon nga xam ne itam ñun neen la de fokk itam mu am loo xam ne nii dinañ ko ci bàyyi loo xel rawatina nag ñu jagleel ko wàllu njàng ak njàngale ak ni mu amee solo moo waral mu bind sama bataaxal ngir dem sant leen ngir ndokkeel leen ci waaye itam ngir jaajëfal leen ci taxawaay bi nga xam ne nii taxawaay bu jàmbaare la bu doomu Afrique amoon démb tey soog a ñëw te itam ñu wéy di ko wéyal ku dee nag fi mu nekk nii bu dee dañoo jël nag lu toll ni xam-xam ak njàng ak njàngale ak defar nit ak la mu doon itam doon ay wàccuwaay ci moom buñ ko jëlee loolu day doon loo xam ne dafay gën a taaral bés bi moo waral muy wéy itam di leen feddali ne kat fokk ñu gën a itam dëgëral taxawaay ngir li doon dendu Afrique bennoo gi ñu war a mën a bennoo ak itam jub xocc gi ñu war a mën a jub doon benn sàppe ngir li ñu bëgg itam ci suñu dendu Afrique ngir Afrique itam gën a lëngoo gën a itam doon benn jubluwaay nee na loolee nag nañ ci gën a itam farlu lool gën cee njaxlafal jéego yi lool te bañ cee day naagal lenn loo xam ne nii day doon loo xam ne itam lu koy sooxeel la mu nekk bataaxal boo xam ne nii njiiti réew mi di président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko bind ba tey ci wàllu xabaar ñi ngi ko doon junj ci bis bi nga xam ne itam moom la ñu daan jégleel dendu Afrique ñi doon waa Guinée Bissau ak seen cosaan ak seen aada dafa am loo xam ne dañ koo jagleel suñum réew lañ ko jagleel nag moo di masque bi maanaa yenn xeetu mbiru cosaan ak lu ñuy yett ci wàllu bant ñu tudde ko itam cabeça de bac buruntu bi jaago loolee nag mu nekk loo xam ne nii ñoom ba ñu koy jël di ko jébal suñum réew dañuy bëgg rek mandargaal la nekk itam koom la nekk itam taarix la nekk itam gànjar ci seen wàllu aada ak seen wàllu cosaan ñu ne nag dem ñaari réew yi benn lañ fokk itam ñu am lu ñu leen di mën indil di leen ko xamal di ñuy war itam daanaka càllawale goo xam ne dox na ci diggante ñaari réew yi ñu teewlu ci Fatou Diouf. masque traditionnel bi mi ngi bokk ci patrimoine africain bu île Bijao ca Guinée-Bissau la cabeça de baca buruntu Bijao valeur am ci wàllum patrimoine des na ko xayma ci waa askanu Guinée objet d'art la boo xam ne bés ni ki tey ci monument de la renaissance africaine bi lañ ko nar a denc objet d'art bi nag di symboliser dooleel jeunesse su Bijao waaye tamit bu ndawu Afrique jëwriñ bi ñu dénk ndaw ñi tàggat yaram ak caada madame Khady Diène Gaye moo daloo masque bi ci ay kàddoom mu gis ne œuvre d'art bi lu am solo la ci caada Guinée-Bissau tey ñu fas yéene ko denc fii ci monument de la renaissance africaine wax na ne tamit masque bi day symboliser bokk ndey ak bokk baay ci diggante askanu Afrique ñu ànd nekk benn ngir mën a suqaliko waaye tamit suuxat li nga xamante ne mooy panafricanisme
fas yéene na gën a dëgëral lëkkaloo bi ci wàllum sport jeunesse ak caada. mu wax ne li nga xamante ne mooy département ministériel bi mu jiite daañ ci def liggéey bu mucc ayib ngir ñaari réew yi gën a bokk ndey bokk baay waaye tamit ñu gën ko yaatal fépp ci Afrique. xew-xew bi ambassade bu Guinée-Bissau fii ci Sénégal moo ko amal mu ànd ceek direction bu monument de la Renaissance ci seen concept bi ñu tuddee Africène. bés la boo xam ne tamit dañ ci màggal bés bi ñu jagleel ci àddina wërngal këpp Afrique te mu tombeek 20 fan ak juróom ci weeru mai. ci njeexital ga nag joxante nañ fi ay cadeau waaye tamit amoon na ay xumbute. troupe Bissau guinéen bi wane na fi li nga xamante ne mooy danse des masques bu peuple Bissau guinéen waaye tamit saltigi woy na fi woyam bi nga xamante ne moo xew ci jamono. waaye tamit ñi nga xamante ñooy public bi bëgg nañ ci lool. jërëjëf Fatou kon loolu doon teraanga joo xam ne nii waa Guinée Bissau ñoo ko doon jagleel suñu réew mu nekk lii di mandargaal itam cosaan ak aada te itam ñu dippee ko Cabeça de Baca Boruntu Bijago ñu ko doon teg ci loxo yi jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu cosaan wàllu aada ak wàllu ndaw ñi. jëwriñ ji njëkk ji di Ousmane Sonko demoon na fi nga xam ne nii moo doon fiyaara bi maanaam benn jaboo xam ne nii dañu fay wane lu jël ci wàllu jur gi wàllu itam lu jëm ci wàllu mbéyeef ak ñoreef yi ngir mandargaal itam la ñuy def ci tool ya. loolee nag ñu am wane guñ ko doon wane mu nekk jabu mag boo xam ne nii moom premier ministre xam ne buñ ci sukkandikoo day mën nañu am ci xel mu dal ne ëllëg mën nañoo bay loo xam ne ci la ñuy dunde ba itam bañ a jéggaani lenn fenn ñu teewlu ci Aram Ndaw. Premier ministre Ousmane Sonko gontu seet si fiara bi mbégte mu rëy ànd ci. ku ne bëggoon dalal njiitu gouvernement bi waxtaan ak moom won ko sa liggéey ñu bari ci exposant yi dund ko. di am kontaan di félicité nga jàppale femmes yi nga xam ne ñoo nekk tey Sénégal di guddi ak bëccëg di liggéey ndaxte lii dañ koy transformé ñu yor suñu unité. ngeen gëstuñu ngeen jàppale ndaxte yaakaar bi nekk ci yéen yàlla na ko yàlla àggale merci. dinañ ci jàpp. waaw merci. Ousmane Sonko ne ku tàmm ñëw ci foire bi la ren casquette premier ministre la fi ñëwee indaale yaakaar gu mat sëkk ne Sénégal mën na bay ci lu wér di dundee. autosuffisance alimentaire mooy moom sa bopp ci la nga soxla lekk du rek ceeb bi c'est vrai que ñun Sénégal ceeb la ñu xam waaye gis nañu. li ñu togg ñëpp li ñuy defar yëpp lii ci dugub lii ci mboq lii ci foño ak yeneen produit lii ci maïs ki blé bi ndax commencé nañu di liggéey bi rek di ko bay fii ci biir Sénégal yooyu yëpp nag boo ko dajalee dinañu yombal ñu dem ci li ñuy wax autosuffisance alimentaire kon am nañu mbégte trop ci teew fii am nañu satisfaction lii mooy Sénégal dëgg Sénégal dëgg du takk karawaat nekk ci bureau yi waaye mooy ñi ne ci tool yi ne ci àll bi di sàmm mooy ñi nga xam ne ñi nga ca tefes di napp ñooñu ñoo yor Sénégal boole kook ñeneen ñiy liggéey yëpp di may wax le monde ouvrier soo ko dajalee loolu mooy Sénégal te ñun suñu gouvernement ñooñu la ñu bëgg a accorder priorité ndax ñooñu ñooy développé. bokk na ci li ñu gën a frappé nag mooy jigéen ñi ñoo ëpp foofu ci FIARA bi nee nañ ñu soo jëlee limu téeméer lu ëpp juróom ñett fukk ak lu tegal ay jigéen lañu loolu dafa méngoog li ma yàgg a wax rek mooy ku jàppale jigéen ñi rek ñu transformer Sénégal ci lu gaaw a gaaw. waxtu yim def ci foire bi waxtaan week exposant yi day wane tamit fi nguur gi teg liggéeykat yi tàmbalee ci suuf maanaam ci ñi ñi woowee secteur primaire. ñuy rassurer ñi nekk ci secteur boobu su ma nee mbay mi nag wax naa bay wax naa càmm wax naa napp ñu leen di rassurer nii bu soobee yàlla la ñuy liggéey mooy fexe ba dajale moyens yi parce que ci phase boobu la ñu nekk bu ñu paree li ëpp ca la ñuy dajale day dellu ci mbay mi te bu fa ñëwee it dinañu sàmmanteeg ñu fexe ba mu egg ci baykat bi egg ci nappkat bi waaye mu bañ a dem ci ay loxo ñoo xam ne bayuñu sàmmuñu te lu mbir mi ñëw ñoom ñoo koy capter am ci xaalis gu dul jeex yooyu yëpp bu dajee nag ñu boole ci encadrement bi formation bi moo tax ñu tabb ab ministre boo xam ne
liggéeyam yëpp muy Alpha ba muy taxaw loolu la mooy nu ñuy def ba encadrer nit ñi former leen ci ay coopérative ñu doon mbooloo parce que mbooloo mooy doole état bi mun a am ay interlocuteurs yu gën a yomb yooyu yëpp boo ko dajalee mun nañu jural ay résultats yoo xam ne dina kawe suñu njort. ñuy waajal tabaski bi bari fi ba tey ay xar ak yeneen mala yuñ fiy wone premier ministre bàyyi ci xel. tabaski 2024 lu 64 ans après suñu indépendance dañuy soxla dem Mali wala Mauritanie wala yeneen réew ba Burkina ba Niger pour jéggaani lu ñuy mottalee xar yi ñuy soxla ki tabaski bi ñu ne nag loolu ñun mooy suñu priorité mooy bu ñu nee def nañu nangam ci ay at ñu ne Sénégal am na lu doy sëkk ci mbay ci napp ci càmm te loolu dafa am yeneen yu koy dooleel tey am nañu gaz léegi dégg ñu naan gaz to power gaz googu war nañu mën a permettre ñu gën a relancer lu ñuy wax production urée muy engrais bi lañ ci xayma mooy nu mu tuuti war nañu mën a def 1 million de tonnes jël ci li ñu soxla muy gën saa bëri 100 000 wala yu mel noonu la ca des dina am marché yu koy soxla ci àdduna bi ñu mun koo génne mu andil ñu ay devises de valeur ajoutée kon tey gis-gis boobu mooy suñu gis-gis. ci nii kon le premier ministre Ousmane Sonko noppee visité Fiara bi foire bi di dalal tamit réew yu bari yu ñu wër ñëpp dund ci samedi bi ay waxtu bànneex ak premier ministre. jërëjëf Aram yow mi ñu doon taatana loolee nga xam ne itam moo tukkee woon ca bërëb boobee ci wàllu xabaar xam nañ ne itam incha allah ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi ñu ne dafa am bés bu mag boo xam ne nii dañu koo jagleel xalaat indi ay coppite ak yeesal ci li nga xam itam noonu la suñu wàllu yoon di doxee loolu nekk loo xam ne itam xemmemteefu njiitu réew mi la di président Bassirou Diomaye Faye ñu fas yéene koo dëggal nag mandargaal ko ci fi nga xam ne nii moo di jam ñaaju ci bés ba loolee nag naam yegguñ ca moo ne woon naam yegguñ ca fokk ñu xool itam ñi seen xam-xam màcc ñu koy xool itam nan la ñuy mën a waajalu li ni man ak lan lañ ciy xalaat ak lañ jàpp ne moo gën ba buñ ko defee loolu doon loo xam ne lu antu lay doon ñu teewlu ci Dame Sylla. ndaje mi nga xam ni dañ ko jëmee ci coppite waaye itam gën a gëstu li nga xam ni dafa jëm ci wàllu yoon fii ci Sénégal dana tax daal mboolem kàngam yi ko seq ñu mën a amal waxtaan ci wile wàll loolu nag dana tax ñi nga xam ni ñooy citoyens yi di dund ci réew mi ñu mën di leen àtte ci anam ba mu gën a rafete ñi nga xam ni ñoo nekk ci société civile bi ñoom am na question yu bëri yoo xam ni nar nañ koo teg ci table ji. ñu ngi ko rafetlu bu baax initiative boobu di vraiment content trop je crois que président li mu bëgg mooy joxaat justice kóolute bi nga xam ne moom la citoyen war a jox justice ci réewum démocratie. président de la république tey mënul dem toog assemblée nationale naan moom président la foofu waaye pour ce pouvoir judiciaire président de la république moom mooy président au conseil supérieur de la magistrature. ministre de la justice moom mooy vice président conseil supérieur de la magistrature ñu toog fa nag ak magistrat yi gën a kawee ñu xam ne ay mag la ñu donc instance boobu mi nga xam ne moom mooy gérer carrière magistrat yi n'est-ce pas moom mooy affecté moom mooy nommé et cetera instance boobu tant que président mu ngi foofu n'est-ce pas moom président ak ministre de la justice nañu am pouvoir influencer n'est-ce pas décision magistrat yi leneen li nga xam ñu ngi koy ñaan mooy nañu wàññi doole bi nga xam ne procureur yi am nañu ko ci biir réew mi procureur comme yàlla lañu waaw procureur comme yàlla lañu ku ñu neex ñu jàppale tëj la te am na jëleen suñ ko visé juge d'instruction amatul benn paix loolu jël la yóbbu la ci biir kaso. dañuy créer juge des libertés benn maanaam juge boo xam ne dina fi nekk su dee procureur dafa décider placer la sous mandat de dépôt nga def recours ci moom. li nga xam ni dafa jëm ci jur doom ba noppi nangu woon ni yaa ko jur li nga xam ni dafa jëm itam ci gën a dooleel liberté d'expression maanaam nit ki di mën di wax xalaatam ak itam soppi ñi nga xam ni dañ leen di toppee li nga xam ni dafa jëm ci dañoo tooñ njiitu réew mi wala lu ni laale loolu itam bokk na ci li nga xam ni société civile bëgg na ko faa waxtaanee. ñu ngi ñaan pour que ñu dépénaliser maanaam sanction privative de liberté maanaam jàpp ni tëj ko parce que dafa wax loo xam ne. diffamation la wala boog dafa offenser président de la république wala boog dafa dafay saaga je pense que loolu war nañu ci dindi kaso waaw mu ne war nañu mën a teg ay amende nga fay amende yi soo ko bañee fay ñu def la contrainte par corps n'est-ce pas waaye war ñu instaurer peine de prison
pour ce genre de délit là. ñu ngi ñaan vraiment pour que réforme bi ñu dugal ci obligation n'est-ce pas pour que test de paternité ñu koy def de sorte que benn doom du fi juddu n'est-ce pas te doo am papa bi nga xam ne moom moo la reconnaître te benn jigéen du fi nekk tam yor doom joo xam ne n'est-ce pas amul papa. Je pense que loolu lu métti la ci doom yi lu métti la ci jigéen yi te vraiment état war na dafay effort pour que yu mun a dañ ci biir réew mi. indi coppite ak i càmbar li nga xam ni mooy yoon ci réew mi loolu lu société civile yàgg bëgg la li ci des nag mooy daal ñoom ñëpp ñu ànd toog ngir xool yan saafara lañ ciy indi ba nga xam ne citoyen bi dund ci réew mi dinañu ko mën a atte te lépp jaar ci yoon. li ñu koy laaj mooy mu justice bi moom boppam comme diggante na justice bi dina def assise justice bi ñu defee assise ñàkkul ne dina am ay ponk de réforme yoo xam ne dina fa jóge ñu appliquer ponk yoo xam ne dafay jóge ci assise yi en termes de réforme. beneen bi dafa nekk point bu xaw a technique mooy li ñu wooyee les prix de transfert maanaam ñi nga xam ne dañuy am entreprise Sénégal buñ bëggee exporter wala ñu bëgg a importer di wàññi wala ñu yokk prix yi loolu dafa nekk xaalis boo xam ne dañ koy rawale ci wàllu évasion fiscale. donc ponk yooyu nga xam ne te jàpp naa ne moom président Diomaye Faye ak son premier ministre c'est des inspecteurs des impôts xam nañ bu baax lan mooy prix de transfert donc xeex ko ak mettre cadre boo xam ne dina permettre Sénégal mën a xeex flux financier illicite warul mën a jafe également ci ñoom en tant qu'inspecteur général en tant qu'inspecteur des impôts. OFNAC itam di kuréel gi nga xam ne dañu koo dénk muy xeex amin woo xam ni léwul moom it mi ngi rafetlu bu baax a baax li nga xam ni njiitu réew mi jël na ko te mu jëmale ko ci wàllu justice bi ñu waxtaane ko mi ngi rafetlu itam coppite yi nga xam ne indi nañ ko ci kuréel gii di OFNAC ngir gën koo dooleel ci wàllu liggéeyam. dañ ko rafetlu lool te képp kuy liggéey te nga xam ne da ngay liggéey bu sérieux war nga ko rafetal lool war nga ko rafetlu ku liggéey ba si àggee war nañ la wax li nga liggéey loon anam loolu dara nekku ci li nga liggéeyoon lan la ñu wan la ko nga wane ko pour wane jafe-jafe yi nga ci am wane ndam yi nga ci am wane li nga xam ne moom nga yaakaar ne buñ la ko yokkalee di nga gën a mën a liggéey loolu yaakaar naa lu rafet la te mi ngi continuer day dalal xel aussi comme li ma la wax léegi ci ñëw ni dafay renforcer OFNAC ñëw ni OFNAC aussi na wane li mu liggéey yaakaar naa loolu dal na xel te fii ci OFNAC moom kontaan nañ ci rafetlu nañ ko te it wax dëgg yàlla jël nañ sunu matuwaay yëpp pour que fi nga xam ne foofu la bëgg ñu jëm fa ci guerre ak corruption ñu jëm fa yombalal ko. dialogue national bi nga xam ne dañ ko jëmee ci waxtaanee wàllu atte fii ci réew mi dana tax daal ñu mën a xool yan rëq-rëq la attekaay yi am fii ci Sénégal waaye itam xool yan saafara lañ ci indi ba mën koo gën a dooleel lii lépp nag bu nu ko waxtaanee ba noppi danañ ko tënk ciw kayit daal di koy jëfee. jërëjëf Dame ba tey ci li nga xam ne moo soxal lu ni mel ku nekk xam ne ni këru liggéeykaay yi ñuy tijji mu doon ay société ki entreprise itam léeg-léeg mu am ak lëj gu ca am ba yoon mën caa dugg ngir nag dalal xel ñi nga xam ne itam ñoo koy tijji ngir wàll leen ne kat yoon fi mu nekk ni tëdd na njaaxaane te kenn itam du ca loru moo waral itam ñu am gëstu buñ jël jagleel ko ñooñu ana lan lañ ci xalaat ñoom itam ñu rafetlu ko ndax nee nañ ku dugal say koppar fenn itam bëgg na ci am kaaraange goo xam ne nii ëllëg boo ca demee ak yoon war a caa mën a tëdd njaaxaanaay ñu teewlu ci Anis Ñaañe Maane. Sénégal di réew bu bëri investisseur muy doomu réew mi wala ñu jóge bitim réew ñëpp a ngi ñëw di ubbi ay bërëbu liggéeykaay fii ci réew mi. situation investissement Sénégal wax dëgg fa yàlla mënuñu wax ni baaxul ndaxte li ñu jël lii ci pétrole et gaz maanaam avant pétrole et gaz yi ñëw sax affaire or la woon or yi ñu investir nañ fi lu bëri mais pétrole et gaz bi dafa ñëw yokk loolu. mais ñun li ñuy wax nag mooy ni nañu diversifier investissement yi mooy li ñuy wax les investissements directs étrangers sectoriels ndaxte da nga gis ni fekk ni boo bëggee def textile tey da ngay xalaat Kaolack ndaxte moom moo gën a jege Mali ak kii nga xamante ne am na wala Tamba wala nga xalaat lu mel ni agroalimentaire nga xalaat Casamance donc il faut que ñu redéployer donc les investissements dans les régions te loolu environnement nag foog mu am environnement cadre de vie boo xamante ni dina méngoog jamono ci biir région yi pas région yi sax mais les pôles territoires. projet de réforme yooyu c'est extrêmement important tey Sénégal toll na foo xamante ne dëkk la boo xamante ne dafa bëgg a koom bu jëm kanam soxla na ay investissement yu bëri investissement pour mu ñëw ci kër am na conditions yu bëri ñuy réaliser pour que environnement boobu nekk lu ñuy wax un environnement attractif. gis nga àddina dëkk boo gis ci àddina koo mënta gis ci àddina mu bëgg a PM développé base bi mooy nga am li ñuy wax financement du développement nag ci investissement public lay jógee wala investissement privé te ñun xam nañ suñu dëkk lan la mën a am ci impôt
lan la mën a am ci taxe xam nañ ne loolu dafa limité mënul doy pour bâtir dëkk bi foog nga am ay investissement yu jógee bitim réew wala jóge ci biir dëkk bi ay acteurs privés porté ko mais pour loolu foog nga créer conditions ya nga xamante ne dafa am lu ñuy wax sécurité des investissements. ci atum 2013 la nguur gi indi ay coppite ci wàllum environnement des affaires waaye programme bi le dañu ko nar a yeesalaat jaarale ko ci dooleel chambre de commerce yi ba ñu am fépp ci réew mi. mesure d'attention bi nga xamante ni tam moom lañ bëgg état am mais loolu yaakaar naa ni promotion la rek parce que chambre de commerce yi dañu am li ñuy wax centre d'arbitrage yi maanaam dafa ni contrat man ak yow bu ñu amee contrat bu ñu séq le et la loi entre les parties donc ñun bu ñu déggoo ni bu ñu amee litige ci contrat bii nii jënd ak jaay bi ñuy def nii maanaam chambre de commerce la ñuy dem tribunal amul mais nag loolu il faut que ñu def ci promotion ba pare tamit lii état war a def tamit mooy dooleel les chambres de commerce dans les régions ba nga xamante ni ñoom tamit dans les pôles régionaux nord sud centre ouest ñu mën a am ay centre d'arbitrage ba nga xamante ni tamit ndax centre d'arbitrage lu tax mu am solo mooy yéenay tànn arbitre te de matière sectorielle moo xam lu mu mënti doon moo xam agriculture la élevage wala pêche wala lu mu mënti doon wala mu nekk affaire port am na ci ay arbitres yoo xam rek te xam nga tamit les faits xam ko bokkul ak le droit est là mais il y a aussi les faits. ci wàllum contentieux maanaam jotee ci wàllum investissement acteurs yi di indi ay coppite ci wàllum baral dossier yi. waaw képp ku jaay moom te jàppoo ni duñ la fay moom yaakaar naa ni waroo tàmbalee jaay bon ñàkk a fayeeku dafa ànd ak jaay donc contentieux dafa ànd ak commerce mais li ñuy am problème rek mooy lenteur yi mooy contentieux bu amee ñu mën ko vider mu gaaw mais loolu tamit yaakaar naa ni problème de moyen la parce que juges sénégalais ils sont très compétents ñun ñi vraiment li ñu gis mooy c'est des juges yoo xamante ni xarañ nañu mais tamit lu mel ni tribunal de commerce nga bëgg a jël 5000 dossiers mën ko traiter ci benn at loolu dafa bëri ak tamit les moyens financiers mooy kii nu mu tuddee ci moyens humains loolu moom mooy leneen mais leneen tamit mooy rémunération des magistrats te loolu jàpp nañ tamit loolu état def na ci ay jéego na am mais tamit magistrat buy traiter ay milliards et milliards ci benn ci at yaa ngi dégg rek nga di ko fay 1,5 million yaakaar naa ne loolu tamit ay piste d'amélioration la yoo xamante ni améliorer le cadre de vie des magistrats ça va permettre aussi de vider plus rapidement les contentieux. mooy tey jii bu ma dugalee xaalis ci dëkk bi ne damay def projet ma am contrat bu fekkee ne dem nañ ba ma am problème ñu dem tribunal bi juger rapidement mais système judiciaire classique bi mënul def loolu moo taxoon aussi état du Sénégal créé tribunal de commerce. tribunal de commerce ñoom ci seen bopp bi gisee ne malgré ñu ngi ci tribunal de commerce am nañ toujours processus judiciaire ñoom ci seen bopp def nañ ay recommandations état pour ñu gën a accélérer processus bi tribunal de commerce ak état bi ñu ngi ciy liggéeyee loolu mooy fexe contentieux bu ñëw ñu waxtaane ko am lu ñuy wax médiation conciliation mooy waxtaane bu juboo ci loolu la dëkk yi taxaw pour am solution parce que buñ ko yóbbee ci yoonu tribunal rek dafay compliqué dafay gudd te loolu baaxul day tax ki yore xaalisam nekk bitim réew wala ki yore xaalisam nekk dëkk ba du ñeme investir parce que dañ ne fu ma ci amee problème contrat bu ñu demee tribunal sama yëf dafay toog parce que tribunal ay affaire dafa gudd. fii ak ay fan yu néew Sénégal di ubbi ab waxtaan gu yaatu ci wàllum justice di yoon réew mi nag fas yéene gën a dëgëral taxawaayam ci defaraat lii di climat des affaires nga xam ne dana gën a yokk koomu réew mi. jërëjëf Anis ba tey ci lii nga xam ne moo soxal itam bis boobu ñuy waajal Demba Kandji mooy ki nga xam ne moo doon médiateur de la République bi maanaa ki nga xam ne borom xam-xam la ci wàllu yoon te ñu dénk ko lépp lu jëm ci wàllu ak jubale ak defare ñoo xam ne itam dañoo fante siro loolu moo waral ñu laaj ko ana lan mooy sa gis-gis ci li nga xam ne moo doon bés ñu dëgmal nee na nag loolu doon na loo xam ne lu rafet lu dal la xel ci nii nga xam ne itam noonu la ko nguur gi yees gi defee ndax dina tax itam ña amoon itam yortu lu ñaaw ak itam xel moo xam ne nii dafa ñàkk dal ca nañ doon doxalee wàllu yoon ñooñu ñu soppi doxalin am ci benn gis-gis ñu teewlu ko. yoon moom musula am yoon woo xam ni day indi bànneex mën naa wax ne justice du bonheur amul. am na ñu ci ñoo xam ne dañuy ñaxtu bu ñu jógee ci yoon te ñooñu mel na ni ci ni ma gisee ni tax ñu woote assises yi bari nañu. léegi nag du Sénégal donc bari na trop wër na àdduna dafa am ñu ëppalante mais mauvaise perception justice moom am na fépp. fexe nag ba ñëpp di tàcc justice moom du am ba mukk. mën naa la ko wax lii ñu woote nag lu baax la parce que man maa ngi bëgg a màgget
wante bi ma nekkee ba léegi ba nekk juge ba génn juge musuma gis ñu ko woote pour waxtaane justice kon nag baax na pour ñu woote pour waxtaane ko ndax xam naa ni comme def nañ egg na foofu kon mi ngi mel ni duy bëgg a jéggi dayo nan ko nangoo noonu wante nag nañ ci dem itam te xam ni yoon yëpp moomuñu ko ñun très bien am na loo xam ne nii bitim réew lañ ko seqal te bu ñu bëggee ànd jëflanteeg ñoom ci li ñuy doxal il faut ñu nangu ko noonu mu demee mënuñu ko soppi leneen xam ne mën nañ ko soppi te mu gën a mën a améliorer confort nit ñi maanaam seen nekkaay ci réew mi ak seen jànkonteeg yoon nañ ko def mu gën a baax. loolu doon kàddu yi juge Demba Kandji di médiateur de la République nekkoon ganu Omar ñu ngi ci émission point de vue ñi nga xam ne ni ay soldats lañ seen xam-xam màcc itam ci wàllu kaaraange ci wàllu géej gi ñoom day doon nañu am lu ñu doon wane ci seen manoore ci wàllu géej gi di féey ba yenn barab yi ngir mandargaal itam xeriñte giñ ci am loolee nag ba ñu ko defee ba ci cëppaandaw ji seen kilifa nga xam ne itam moo leen yilif te mu yilif itam soldats yi yëngu ci wàllu géej gi am na rafetlu gum ko rafetlu ànd ak ñoom itam ci boobee liggéey ñu teewlu ci Moussa Mané. ginnaaw bi ñu defee ñaari fukki fan ak benn ci biir géej gi ngir tàggat seen bopp officier élèves yu bokk ci promotion bu njëkk bu école marine nationale dellu si nañu mu mel ni tàggat bu am solo ndax tax na ñu am expérience bu am solo ci wàllu navigation ak li ni mel. traversée bi waa état-major de la marine dañ ko teg pour mën a jox suñu jeune officier yi nga xamante ni dañu génn école fraîchement génn école xam ni formation initiale rek la ñu am formation théorique dañ ko ci teg pour mën a ñu jox leen une formation pratique à la mer pour ñu mën a xam incha allah d'ici quelques mois lan la ñu nar a jànkonteel bu ñu demee géej lañ la nar a gis ak naka lañ koy defee naka la ñuy tënkee lépp lu ñu leen nar a wax ñu def géej. tàggat bi bari na ay pàcc yoo xamante ne am nañ ko won nañ leen nan la ñuy jëfandikoo gànnaay yi nga xamante ne ñu ngi ci biir bateau bi waaye tamit won leen bu baax a baax nan la ñuy defee navigation ci biir géej gi bu weesoo loolu ñi nga xamante ne ñooy officier élèves yi tamit wàcc nañu ci ay dëkk yu bëri daal di fay nemmeeku tamit seen naataango waaye tamit xam ñoom tamit ban liggéey la ñuy def fu mel ni Cap-Vert ak Guinée Conakry waaye tamit Gambie mu nekk ay tukki yoo xamante ne tax na ba ñu lëkkaloo ak ay seen naataango yu nekk ci réew yooyu waaye tamit visiter ay bërëb yu bari. corvée bi tamit mu ngi ñuy permettre ñu mën a contribuer ci sécurisation wu suñu ndox yi nga xamante ne moo ñu wër yëpp. La deuxième chose aussi comme li ma leen ko waxee mooy participer à la sécurité mais tout en gën a joxe gëdd architecture de sécurité et de sûreté de Yaoundé pour montrer que sénégalais wax ni Sénégal vraiment mi ngi dox ay jéego lu bëri ci yooyu. ci biir équipage yu patrouilleur le Waalo état-major bu marine nationale boole na ci ay officiers yoo xamante ne dañoo bokk ci dëkk yi ngi mel ni Guinée Conakry Gambie ak ñi nga xamante ne waa Cap-Vert. mu mel ni loolu day tax ba officiers yi gën a xamante waaye tamit gën a lëkkaloo ngir fépp foo xamante ne dëkk yi am nañu ay jafe-jafe ñu am taxawaay bu mujj ay boo xamante ne bu ñu ñëwee rek ñu daal di koy saafara ni mu waree. jërëjëf Moussa Cheikhul Khadim day ba mu demee ca tukkeem ba ñibbisi dafa am ngan goo xam ne ni itam ngan gu taarix du fàtte la mu gane ko maam Cheikh Anta borom gaawaan di rakam di taalubeem ngan googee nag at mu jot ñu koy dundal di ko màggal di ci fàttali li nga xam ne ni itam moo doon mbégte moom ci maam Cheikh Anta amoon ci ngan googu ko sëriñ bi gane ji woon ba mu tukkee ba ñëw loolee nag muy laaj waajtaay ndax ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi lañ koy amal ca Daaru Salaam nee na nag fokk itam ñu am ay jumtukaay ak matuwaay ngir organiser bi dara bañ caa sooxe loolu la ñuy wax CRD amaloon nañ ko ñu teewlu ci Abibou Mbaye lam yabdu mislul Mustafa Muhammad màggaluk Daaru Salaam di bés bi nga xamante ni ci la ñuy màggal ci dëkk bu tedd boobu daje bi Cheikh Ahmadou Bamba daje woon ak maam Cheikh Anta Mbacke rakkam gannaaw bi mu defee juróom-ñaari at ci géej gi muy màggal gu mag goo xamante ni saa su ne bu ñëwee dees koy waajal ñi nga xamante ni bii ñoo bàyyikoo ci Daaru Salaam ñëw fekk ci gouverneur bu Diourbel ngir ñuy waxtaane lépp li nga xamante ni dafay jëmale màggal gi ci kanam waaye tamit ba bu bis ba di ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai atum 2024 lépp yem mu mel ni bu ñu ñëwee kilifa yi bàyyikoo Daaru Salaam teg ci taabal ji ay poñ yu am solo yoo xamante ni service technique déconcentré yu état bi waxtaan nañ ci càmbar ko bu baax a baax ngir lépp mën a yem
gouverneur bu Diourbel di Ibrahima Fall wax ni lépp loo xamante ni aju na ci wàllu wér-gu-yaram jël nañ ci ay matukaay lu ci mel ni juróom-benn poste médicaux avancé ak ay ambulance médicalisée lépp ngir fexe ba képp koo xam te am nay tolof-tolof ci màggal gi rek ñu mën laa taxaw. waa service d'hygiène itam kenn jëmul ñu des ndax di leen désinfecté lu tolloog téeméer ci ay kër yoo xamante ni dafa nekk ci Daaru Salaam ngir mën a dalal gan ñi. lu jëm ci wàllu Sonaged ngir taaral dëkk bi ñoom fas yéene nañoo def benn journée nettoiement ngir setal dëkk bi ànd ko taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk ci Daaru Salaam. bu dee ci wàllu branchement provisoire waa Senelec itam fas yéene nañoo taxaw temm ci lépp lu aju ci wàllu woowu ñu indi ci ay saafara. waaye itam ñu fexe ba Daaru Salaam nekk hors délestage maanaam courant du fa coupé diirub wàccaayu màggal gi ak ci màggal gi. mu mel ni kon matuwaay yëpp jël nañ ko di jëmmal ndaje mi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daje woon na ko ak maam Cheikh Anta mu ganale ko gan gu rëy ca Daaru Salaam mu nekk bés bu mag bésub mbégte bésub jaamu yàlla ba ñëpp mën cee gis seen bopp. jërëjëf sëñ Abdou yàlla nañu yàlla yóbbu ak jàmm ci bés bu màgg boobu nga xam ne itam am na ay ngëneel ak xéwal te suñu borom itam wasaare ko ci umma bi yëpp umma bi sax tey mu yegg ci ñi nga xam ne ñoo doon waa Palestine ndax li nga xam ne moo doon itam seen diggante ak waa Israël moom day am na daanaka ay jafe-jafe ba yegg ci lool ndax loolu itam mu yàgg lool itam mu am fitna joo xam ne ba tey ay wa fayagul fii ci suñu réew nag ña fi tegal waa Palestine doon am dox boo xam ne dañ ko doon dox ngir soññi ci jàmm jañ fa way sàkku ngir itam ñaan jàmm ja dellu si ànd ci ak mboolem ñi nga xam itam seen bët seen bët xonq daan itte yi ñi nga xam itam ñoo doon ñañ bokkal umma bi ak ñañ bokkal itam wareef ak yelleefu doomu aadama ñu teewlu ci Seydina Aline Fall. doxu ñaxtu bi ñi nga xamante ne nii nag ñoom dañoo bàyyoo ko fu nekk toll ci ay junne te amal ko fii ci Dakar ñoom nag ñoo ko amaloon ngir nag protester ci lii di xew fële nag ca Gaza li ñu faat population bi nekk foofu lii. dama ne Sénégal amul droit des ginnaaw waxoon naa ko en octobre 2023 alhamdulilah président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi lay sant yaa ngi sigil Sénégal. Sa position bu OCI bi c'est pas une nouvelle posture c'est une position historique premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi lay gërëm position bi dafa claire au niveau délicat la position historique du Sénégal xam ne moo leen dénk ñuy gérer les droits je dis bien inaliénables c'est très important inaliénables non négociables du peuple palestinien mun ñu fi nekk di accepter et j'interpelle association droits de l'homme sénégalais damay laaj est-ce que waa Palestine ay nit ñoo fa nekk wala du ay nit. ambassade bu Palestine ànd ak tamit ñi nga xamante ne nii ñoo di African Médiation Gestion ak Règlement Conflit di benn kuréel goo xamante ne nii day dox ci lépp loo xamante ne nii jàmm la ñoom nag ñoo amal li nga xamante ne nii moo di marche bi li fil bidaaya depuis juróom-ñaar fukki at ak juróom-benn peuple Palestine mu ngi souffrir ci invasion boo xamante ne Israël moom moo ko def seen i suuf dàqaleen ci seen i suuf di leen fa bunduxatal waaye di fexe sax di leen génne ci suuf si ngir ñu mujjee doon ay daw làqu di dem ci yeneen réew yi di fa toog. wa kaafat afraad al-hukuma wa ash-sha'b as-sénégalais ash-shaqiq. fii ci Dakar ñu ngi manifester waaye fële ca Rafah ci bande de Gaza armée bu Israël mu ngi wëyal ay bombardement am loole nag gannaaw bi nga xamante ne nii cour internationale bu justice daal dina waxoon ne faw ñu dakkal lépp loo xamante ne nii cong la jógee ci Israël dem nag foofee nga xamante ne nii moo di bande bu Gaza te palestiniens yi nekk fa bi nga xamante ne guerre bi tàmbali na ci diggante Israël ak itamit Hamas jàpp nañu ne am na lu tolloog fanweer ak juróomi junne nit di ay palestiniens ñoo xamante ne nii ñàkk nañ ci seen bakkan. jërëjëf Seydina lii day doon daanaka yokkute goo xam ne itam nimiku nañ ko ci njabootu way taskatu xabaar yi mu nekk journal bi ñuy wax Le Marché moo di jabi kooku bind nag mbaa ki nga xam ne itam moo doon kilifa gi moo di suñu natongo bi nga xam ne nii day yëngatu ci wàllu woowu te itam mu nekk koo xam ne nii xam-xam màcc na ci wàllu koom waaye itam xam-xam màcc na lool itam ci wàllu waytu xabaar mu nekk Abdou Diaw moom nag ba muy yëgle loole ak itam di wane la journalam boobu ak i méwitam ak i naalam Abibou Mbaye teewoon na ci. ñu ngi fii ci Joal Fadiouth diggante mag Dakar toll ci 118 kilomètres ngir ñëw gëstu leen li ñuy wax miel de mangrove di lem bi nga xamante ne nii ci palétuvier yi lay génnee te jamono ji jigéen ñu bëri ñu ngi ci gis seen bopp.
ngir li ni mel dañoo xaar ba ndox bi wàcc ngir mën a dugg ci mangrove bi. laata ñuy jege yamb yi faaw ñu sol yeneen yére ngir mën a aar sunu bopp. waxtu bi nu ñëw mel ni yamb yi dañoo jëfru. gis nañu ne ñu bëri dañ doon defar miel boo xam ne ci forêt bi la mais ñun miel de mangrove la ñu defar parce que seet nañu ne gëstu nañ ba xam ne lii yeneen garab yi xeetu garab yi mën a andi ci nectar ba ñu mën ko defar miel ak abeilles yi aussi am na nectar boobu am na ci mangrove bi à travers espèces yi fi am on a 4 espèces mais ñaar yi nga xam ne muy rhizophora ak avicennia à travers seen floraison yi mën nañ ci am ay miel de mangrove. ni abeilles yi liggéeyee dafa mën a permettre tey ñu mën a tax ne abeilles yi dafay protéger mangrove bi parce que moom mooy changer jële fii yóbbu fële gis nga bii déjà mu ngi nii sol nañ ko commencé nañ ko sol ci biir am na ay nen ñu ngi tëj nen yi donc par rapport ak ça donc ça veut dire que tey ruche bi mu ngi nekk ci condition yu baax colonie bi am na doole te ñoom ñu ngi liggéey bu jaar yoon. ruche bi su nekkee ci mangrove bi benn ruche bu nekk mun na protéger 100 mètres carrés de la zone maanaam téeméeri mètre ci zone bi loolu lu ko waral mooy tey boo tegee ruche bi benn nit du ñëw di jege ci zone boobu noonu di ñëw di dagg bois bi wala di def naka su dul noonu ci biir mangrove bi. ci mbooloo mi ay jigéen ëpp ci ñu mën cee lim Awa Sy nekkoon étudiante. bi may ñëw Agir nag maa ngi def formation en commerce international ISEC Sacré-Cœur. am naa licence aussi en commerce bi may ñëw fii c'était juste pour ma ñëw toog Agir di liggéey parce que toog naa sunu kër def ma dara ma ñëw Agir di liggéey mais liñ naan ci loo yàgg lu ne da ngay dem ba da nga koy bëgg. lem bi ñu génnee ci mangrove bi ay cafka bi xaw a saf xorom teg ci am ay ngëneel. moom moo ëpp vertu yeneen xeetu miel yi parce que moom fi mu nekk da amul pollution dafa nekk fu set. ba pare dafa nekk miel boo xam ne dafay saf gu xorom parce que ndoxi xorom bi nga xam ne moom moo wër mangrove bi dafay feeñ ci biir miel boobu aussi fleur yi nga xam ne moom moo nekk ci biir mangrove bi dafay nekk fleur yoo xam ne par rapport ak milieu bi ñu nekk day nekk milieu bu sen boo xam ne amul benn pollution dafa sori na dëkk yi sori na poussière yi ba nga xam ne tey miel bi nectar boobu bu ko miel bi defaree mangrove moom mooy nekk miel bi nga xam ne moom mooy ëpp vertu par rapport ak yeneen miel bi. couleur am xaw a leer ba jàpp doré ñi koy liggéey di ñu xamal ni. njëriñ kase la ci wérgu yaramu nit ki. mu nekk kii boo xam miel boo xamante ne dafay moo gën a moyen sucre que miel des fleurs maanaam miel bi nga xamante ne nii moo nekk ci forêt bi mu baax tamit ci diabétique yi nga xamante ne ni ñoom moom la ñuy suukaree bu ñuy ndékki lépp lu ñuy lekk ci suukar boobu noonu ci miel boobu la ñuy tibb di ko suukaree maanaam moo remplacer suukar bi ñuy utiliser mu baax tamit ci xale yi nga xamante ne ni comme ci ferantali nga xamante ne booy feeñal soo amee ay yaram buy tàng et tout ak tamit mag boo xam ne dafa sonn tey mun na jël lem boobu noonu bu ci defee tuuti citron rek daal di dégg jàmm. mu bëri njëriñ naam ñu bëri ci askan bi duñu ko jëfandikoo waaye jigéen ñi ci liggéey tàmbale ci gis seen bopp. at bu nekk dinañ produire 400 kilogrammes ci miel léegi loolu daf ñuy permettre suñu association bi mu am durabilité parce que tey mënuñu di nekk à chaque fois di wax ONG yi kaay leen dimbali ñu kaay leen dimbali ñu kaay leen dimbali ñu loolu moo gën a yokk tax ñu dem ci apiculture bi maintenant day permettre association bi mun na fay ay locaux mun na fay ay salaire am dépp loo xamante ne dépense quotidienne la boo xamante ne jigéen ñi ñu ngi koy def dinañ ko si mun a génnee loolu tamit dina tax dinañ am source de revenu ruche bi maanaam lépp lu ci nekk dañ koy utiliser amul lenn luñ ciy saxat nit ñi lem bi kese lañ gis mais am nañ produit cosmétique yu bëri yoo xamante ne ni mun nañ ko utiliser mun nañ ko ci defar mun na defar saabu mun na defar ay gommage mun na defar ay huile lépp mun nañ ko si def même boo demee ba nga xamante ne loolu yëpp li des te mun nga ko jël seeyalaat ko def ko bloc de cire comme ça booy amorcé waat say ruche doo dem di jënd cire mun nga ko utiliser waat. apporter nañu lu bëri parce que instant bi ñun liñ am na innovation boo xamante ne def nañ ko ci apiculture moo nekk dañuy defaral suñu bopp ruche yi te da nga doon jëndi ruche te loolu dafa cher pour boo defee investissement boobu boo xoolee boo jaayee lim lay apporter du bëri par rapport bu fekkee ne mën nga defaral sa bopp dem posal ko sa bopp xaalis boobu nga doon dépenser day ñëwaat si yow tamit da ngay def ay commande léegi dem nga ba da ngay jaay ay ruche mën nga defar di jaay te da ngay dem di jàngalewaat kon am na apport bu bëri bum ñu andil. ñu bëri ci ñoom nekkoon ay étudiante tey
ñuy liggéey ci yamb yi ngir am miel de mangrove bu ñu ko mënee nag waa Agir ñoo leen jàppale Agir di ab association bi nga xamante ne ni li ko tax a jóg mooy aar mangrove bi jàppale it askan bi. nit ñi dañ jàpp ne képp koo xam ne liggéeyoo si bureau rek liggéeyoo alors que Sénégal bëri na liggéey tey mangrove bi mu ngi fi y a des millions d'hectares de mangrove au Sénégal et que mangrove boobu bëri na tey loo xam ne mun na ko jural tey Sénégalais yi muy si yoxos muy si paañ bi mais nag si lem bi aussi parce que tey bu ñu muy lu bees loo xam ne tey bu ñu jëlee jeunes yi ñu encadré leen yóbbu leen extérieur ñu dem jàngi andi jox leen moyens yu doy jàppale leen ni ñu leen war a jàppale taux de chômage Sénégal mun na wàññeeku à travers le miel. mu di lu mën a suqali réew lem bi ñu génnee ci mangrove bi naam askan bi ñu bëri xamuñu ko te ci dënnu Afrique dañuy jëfandikoo sunu lem bile dem ba jël sunu ay kàngam ngir ñu wan leen nu ñu koy defaree. jërëjëf Marème Birame Ba kon ci lu am solo lool nga xam ne ni moom nga ñu seetale woon foofee ca Joal Fadiouth xool itam yenn barab yi nga xam ne ca la ñuy yare lem gi yamb yi ak la ñu fay taataane itam ci ak lem incha allah dinañu ci dellu si ñu yeneen i xabaar incha allah itam dinañ dellu si ci li nga xam ne moo doon band bi suñu Abib Mbaye liggéey te mu jagleel ko journal bi doon itam le marti suñu natango bii di Abdou Diop génn ko ci yeneen jamono dinañ ci dellu si mbokk yi loolu moom la fi rusoon ci wàllu xabaar dëppoo itam ak liñ jëloon ci wàllu wax bi ñuy def moo di di leen ñaan a gaal ñu fi dee ci géej gu xéwal Sidiga